voilà loolu nag jarul ngeen nag ndeysaan ñi defe ni nag loolu bunt la soo nangam loo xam ci sëriñ bu jënd oto ñi naan jàkka ji yeggagul ñi naan liñ doon laaj moom la jënde oto li ñuy laaj dafa mat dara te dajeegul sax fa indeeguñ ko sax ba ñu koy jënde oto mën a fen sont des menteurs te itam mais journalisme dëgg la mais mensonge bokk ci nag mensonge dafa ñaaw gor du fen parce que yonent bi dañ ko ne afa yakunu muminu jabanan qaala naam afa yakunu baxilan qaala naam afa yakunu kadaban qaala la jullit dana ragal mu ni dana ragal kay jullit dana nay mu ni jullit dana nay kay ñu ne ko jullit dana fen mu ni déedéet jullit du fen ku fen rek nekkatu jullit xam jullit du fen da ngay wax lu la wóor ngay wax lu la wóor et puis am na lu ñu dul nangu nag lu ñu dul nangu mooy fay suñu kilifa nag te tey mooy image de marque confrère bi mooy image yu marque kër Cheikh El Hadji Malick parce que moo fi mag te itam li Moustapha wax dëgg la am na xale yoo xam ne tey ku leen dégg lu ci sa kilifa doo fonk sa kilifa ndax ko saaga sa kilifa koo joxati ndigal dafa war a ree su ko defee ñun du nangu ko fay sunu kilifa jamais ba tax na kon nag loolu rek laa leen ci bëggoon a tegal ci daje bi ngeen yóbbaale ko yal na yàlla ànd ak yéen fu ngeen mën a jëm bala ngeen fee dellu si déwénit ci seen barke maam ju baax ji tëdd yal na ngeen ami place ñi amul jëkkër yal na ñu am ay jëkkër yal na ngeen am jëkkër góor ñi am jabar ñi bëgg a génn aw yoon ba génn ci barke Cheikh El Hadji Malick ak barke njabootam gu tëdd gi tëdd ku fi ñëw lépp loo amoon ci diis boo demee yal na ko yàlla woyofal ku ci feebar yal na nga wér ku ci am njàqare yal na ko yàlla wuññi gannaaw loolu ñu ñaan chauffeur yi ngeen dox ndànk rek dox ndànk du tee àgg fa nga jëm te xam ni ay njabootu lislaam ngeen yar njabootu tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ngeen yar su ko defee dañu ñaan ñu di leen yëgal gàmmu daayiratul ahbab bu mekkee Serigne Modou Fall ca Paleen di doomu Serigne Cheikh Fall mi ngi koy def le 22 mars kon day daje samedi bi di ñëw insha allah yal na ko yàlla mottali su ko defee loolu rek la ñu amoon nu jox seen Pape Maodo si mu sànni leen ñaari kàddu ñaanal leen waaw bu leen kenn dem seen añ yëpp pare na togg nañ ko ba mu baax te bu leen ko fi wacci waay toolee ñu indil leen ko añ yëpp pare na insha allahu toggal nañ leen ko ba mu baax bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina muhammadin ashraf almursalin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara waaw ma ne dañu wax ne ngeen bokk déglu sëriñ Maodo si doomu maam alxaaji Abdul Aziz Dabakh moo fas yéene jël kàddu ginnaaw bi sëriñ bi paree su paree sëriñ bi doog a naan na ñépp dal ci déglu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ziyaare tëbbu
ak ziyaara barkeelu di ko bokk di seq di ca ànd ak mbooleem sa njaboot gi teew fii tey ñun suñu wax du ci gudd lu dul nuyu la si ziyaara la dolli ñaan yàlla yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi ak sa xadra maam bi di xadra Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu sëriñ bi dalalati nga xelu njaboot amul dara loo waxtaane tey ci tariqa bi ci asraar yi ci tur yi adkaar yi ak nan lañ cay soppandikoo nan lañ cay jëfe wala jëfandikoo lu dul appliqué nga ko dund nga ko ñëpp teg ci bët li biire jëf nga ko njaboot gi sës ci yow ashiratuka al aqrabin ittalaw alay te loolu nag moo dàq ci kilifa li ngay wax lépp nga jëf ko nekk ci exemple nekk ci modèle amuloo dara loo santaane wala loo feddali wala loo yeesal ci kanamu xadra bii di sa xadra maam di sa xadra baay lu dul jëfe nga ko te ba léegi tekki woo sa takkaay si ñu ngi lay sant ci wàll woowu di la ñaanal yàlla dolli la yàggal ci sa xadra maam bi nga nekk xaadimul xadra al ahmadiya al muhammadiya al tijaniya al malikiya al sadiqiya al dabagiya samiyikum wa ammikum di sant itam xale yi message bi tabarakallahu lépp leer na ci bopp ndaw yi ku am kilifa gu mat kilifa dara deseetu la lu dul sant yàlla te topp joxañam défi yi nga wax yépp ci dëgg-dëgg si ñaa ngi koy dund jamono ngi koy dund waaye li ma wóor moo dina jeunes yi maas bile luy courage luy njàmbaar gu sagesse lal ak xàmmee ak ràññee ñàkk nga leen ko ba tax na ñoom itam li ñu leen di ñaanal yàlla moo di yàlla umbal leen aar leen sàmm leen ba fi nga bëgg ñu yegg te yaa cay njiit la ñu yegg fa ànd ak yow tabarakallahu sayiduna Muusa wa sayiduna alxadir seen ànd ba rëy na waaye benn rek laa ciy jël njaal benn ga mooy li leen lié ak Sidi Abdul Aziz Al Ibn wala sax mooy li ñu lié ak moom hal attabi'uka ala an tuallimani waxu ko maa alimta Muusa neewul Xadir ndax duma ànd ak yow nga xamal ma li nga xam lépp dafa ko ne mimma ullimta ci lenn ci li la yàlla baaxe yekke wala ko xamal la ko wax jamono na fa yem ndax kenn ku nekk xam na alxadir du jàngale mukk lu jàdd yoon waaye alxasru wal qaydu wa tajsid wa taxdid dafay baax dañu ne tawxiid fi nekk wa taxdid wa tajrid tawxiidu lillahi subhanahu wa taala allahu yuwaxadu wala yujarradu li anna jamia sifati alkamali taxussuhu waxda la tuxaddu fi alamkinati wal azmina wala yatajassadu allahu fi alashyai wal ashxaas moo tax Muusa dib yonent bokk ci ulul azm ne ko hal attabiuka ala an tuallimani manoon na yem fa waaye mu ne ko mimma ulimta mu yem waaye mu ne ko rushda wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida kam minna man yaddaci rushda wal irshad wa lam yahtadi ba'du ila tilka alladi yad'u nnaasa ilayhi su ko defee kon sëriñ bi ñuy bég di kontaan sëriñ bi tabarakallahu yàlla na la gémmiñ mooy waaye la waykat ba wax ida nnaasu qaalu man fatan xiltu annani uniitu fa lam aksal wa lam ataballadi
waykat bi nee na fu ñu ne jàmbaar ma taxaw geesu ne ku ko wax ndax man yëg naa ne man daal jàmbaar la fu ñu ne ku ñu ne ku baax te jàmbaar nga fitlal ko waaye ak xellu ma geesu ne ana ko ma woo ndax yëg naa ne njàmbaar ak fit ak xelloog mbaax romb ma jëm fenn tabarakallahu si allahuma la addu ni ko sa turandoon waxe roy nekk nga modèle ci wàllu woowu ah tabarakallahu ba ñu nekkee keer daan taxaw daan dem ca muaskar abi bakr as-siddiq am na benn nashid bu ñu daan woy ca muaskar ba ala sana nahnu shabab sanaltaqi min kulli bab بالعزم حطمنا الصعاب بالأمن حققنا العمل وكلنا محمد أحد فرد صمد ما مثله كفءا أحد loolu mooy seen emblème mooy seen shi'ar ñu ngi leen di bége ñu ngi kontaan ci yéen di leen ñaanal yàlla dolli leen sàmm yàlla dolli leen aar sëriñ bi am na lu mu wax léegi bëgguma ko woon dog yaa symbolisé at taharatu wal iffatu wal istiqaama loolu moom waa xadra bi yëpp jóge nañ la ko si sell mbaax fegu sàmm ñëpp seedeel nañ la ko mag ñeeg ndaw ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen moo tax mas naa dégg sa benn bànd mat na 20 ans wala mu jege ko nga ne léeg-léeg romb ay nit ñu naan day fo ñun taluñu noos li nga wax ci sa jeunesse nga baal ma sëriñ bi waruma ko wax waaye maa ci fekk dara yow Maodo Ali ñu daan ko wax Kaana Maodo Ñang Tañar muy sëriñ Mbay Sàll Grand Bic Mbay Sil rahmatullah ali suñu mag ju baax ji fa jóge bu yàggul Chérif Ahmed Haydara équipe ba yéen a ko yoroon tabarakallahu seetaan nañ leen ba tàyyi fii ak ñoom Këriñ Diop boobu gën na nekk jeune li may wax ay 1952 la 53 tabarakallahu si waxtaan naa ko Moustapha barki dem bi ñu ñëwee di ma yëgal bés bi man leen sëñ Abdou dañu gémmi rek gis ko góor gi tab ko ci boppam rek Abdou da daan ñetti escalier di sol xaftaanu gabardine ak dara yu rafet ma nga poste ba ma nga ca daayira ya ma nga ca tool yi góor gi lu ñu mën a ana Abdou kon boog si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne hal yakdibu raidu ahlahu fa ana al uryanu nadir الرسول صلى الله عليه وسلم فوجئ ذات يوم بالرسالة في حين في وقت لم يكن يتوقعها فيه وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظاهرا للكافرين أمن لنجيت سنول وإلا ينتبه وخون ودع الناس إلى الصفا نلن أنا رسول الله إليكم جميعا لجب جب ci kaddu yu safaanoog yu salfaañoo mu ne inna raida la yakdibu ahla wa ana nadirul ulyan sëriñ bi maqaam boobu nga taxawee yal na yàlla dolli la wér yal na yàlla dolli la kattan sëriñ bi ñëpp la sopp tabarakallahu ñëpp la dama la xam bëgguloo sax ku xuus ci sa wàll noonu ndax sa yiw ak sa mbaax waaye li sa turoon daan allahumma la adur mission nga chargé ti xale yi ñu nga ca yoon wa waaye da nga leen encouragé na leen sax leen ci défi yaa ngi fi yéen a war a relever défi yépp tabarakallahu waaye yëg naa ne insha allahu taala li ma jàpp ci yéen ci pas-pas jàpp ko ci yéen ci ràññee ak xàmmee ak xam nu doxu jamono fu tànku jamono toll ak doxu jamono ngeen dëppale seen tànk ak tànku jamono am na solo al aarifu man arafa bi zamani muqbilan ala sha'ni ku ñu ne xam nga yàlla te xamoo jamono ndax nañ la ku xam yàlla xam jamono Sidi Abdoul Aziz loolu moo doon kàddu yi si ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm yàlla nañ fi yàgg ñëw yàgg la fi fekk sëñ bi yow li nga liggéeyal kër gi xam nañ ko de barki bi laay wax xale yi ne leen seen papa Abdou yàgg na ba mu ne man dama may sama bopp l'islam waaw ñëpp la sopp ñi bokk ci tariqa bi ñi bokkul ci tariqa bi ñi bokk ci réew mi ñi bokkul ci réew mi li nga yanul kër gi xam nañ ko de dang guddul dakk te lépp di coono lépp di yen mu war ñëpp
nga jël sa bos ak bosu ñëpp doo yendal doo fanaanal te yàlla jaral la ko doo yendal doo fanaanal te yàlla jaral la ko illa ibtigaa wajhi rabbi wala sawfa yarda maqaamul xibbiya wa maqaamul mahabbati wa maqaamul rida su fekkoon dafa xawul xat te timis a ngi jot kon ñu waxtaan tuuti ngeen xam ban maqaam la sëriñ bi toll wallahi alazim waaye si ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm maa ubinat laka almaalimu illa li taraaha bi ayni man laa yaraaha farqa anha ruqiya man laysa yarda an yara xaalatan siwa mawlaaha waykat bi nee na gis ak xool du benn li nga gis lépp soo ko bëggee xool tardé illa li taraaha bi ayni man laa yaraaha kon boog farqa anha ruqiya man laysa yarda an yara xaalatan siwa mawlaaha li nga romb yëpp soo taxawee xool ko tardé sa mission tardé waaye nit gis na lu mu mënul nettali waaye loo xool daa ko mën a nettali ci baaxu yàlla su fekkee ne am nga takk te am dimbalal yàlla bi ma gën a neexati moo di ni nga waxtaaneeg njaboot gi te ci la ñu bokk ci wàllu azkaar yi ak asraar yi ak awraat yi ubbi nga ci bopp ñu bari ku nekk ngi yore majmuul awraat waaye wax nga fi tey loo xam ne kenn du ko palamtiku nitu yàlla koy wax ak yow te Serigne Babacar si yow la ko waxal nga baaxee ko njaboot damay wax toujours ne Cheikhul Khalifa doy na sëkk ci bari na kenn mënu ko peeg waaye ci Ahmad Mazayaahu nee na taxaw naa ci buntu Cheikhuna Tijaani di fëgg rek ba إلا أنت من خاه محمد مزاياه بل دار الزواياه محمد مزاياه بل دار الزواياه عبيدك عند الباب يقرأ وليس يعلم إلا أنت من خاه تبارك الله سيدنا بابكر سيدنا dafa xuus ci cheikh di xuus ci tariqa bi xuus ci manaqib yeeg cër yeeg karaama yi daraja yi nee na nag ba yegg ci buntu cheikh ne koŋ-koŋ Seydina cheikh ne kooku kana ma ne sas njaam bu ñuy wax Abu Bakr nee na Cheikhuna Tijaani ne kaccit ubbi nee na ba ma ubbulee man si Abu Bakr Cheikhuna Tijaani ubbil ma buntam walaysa yaalamu déet di mën a xamati illa anta kudul yow cheikh mi ubbi man xaahu destination Babacar Si waaw ba nga ne kàccit laa raw bëtu kudul yow laa akki keneen ko laa akki foo xam ne kenn du ko xam kudul yow mi ubbi walaysa kooku uslubul xasri la xasru sifatin ala mawsuuf xasrul ilmi ala Seydi Abi Bakar moom la ulamaul bayaan di wax sifa ak mawsuuf ak sifa dafa am su ko defee kon loolu doy nañu sànq laa koy waxtaane ci zawiya bi ak ay daaira bii mbaamu njaay àll mooy koomu pittub xale ya man leen xoolal Cheikhul Khalif tim biir mbaamu njaay àll mooy koomu pittub xale ya biir mbaamu njaay àll mooy koomu pittub xale ya biir mbaamu njaay àll mooy koomu pittub jërëjëf tabarakallah ma ne leen ndegam ndaw ñi la Cheikhul Khalifa wax moo di yéen tey nee na lu ngeen doon wut ci xadra bi làq ngeen ko booleeg la ngeen làqoon daaw ak daaw jéeg ak ziar bi passé waaw moo di koomu pittub xale ya pitt ba mooy pas-pas yi mooy cofeel gi mooy détermination bi mooy tënku gi ci ndigal waaw ndegam xale yi ñoo mën a am koom moomu mag ñi nag lu ñu am allahumma inna nasaluka tawfiqa wa rashada wa sadada fi aqwalina wa amalina hada wa billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallah jërë ngeen jëf waaw ëppoon naa bañ a wax dëgg yàlla ah kon nag moom xanaa li ci des rek ngeen tàllal mu ñaanal leen waaye balaa mu leen a ñaanal
ñu yëge leen gàmmu daayiratu mutamassikin bii ci sama kër papa Alhaji Abdoul Aziz seen gàmmu ñu ngi koy def le 28 mars maanaam samedi jii di ñëw bu dellu see ñu ngi koy ajuma jii di ñëw bu dellu see ñu di ko yëgal mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yi insha allahu waaw iran ndawit nee na journée le 1er mai mooy journée daaraam ji maanaam démonstration bi mu daan def waaw tey siiru Seydil Hadji Malick ñoom xale yi ñoo ko defar di ko soppiku ñu ne ku ko mën a jënd nga jënd ci man jënd naa ci kon nag ma ngoog su ko defee kon nag ngeen tàllal Hadji Malick ñaanal leen ngeen toog ñu indi leen ngeen añ ngeen ànd ak jàmm yàlla ba yegg seeni kër yal na leen yàlla sàmm ba ngeen yegg ak jàmm seen maam ji ngeen fekk ci yal na ànd ak yéen ba ngeen àgg ci jàmm lépp sedd tabarakallah te yal nañ fi dajewaat déwén te yàlla bu ko kenn manqué yal nañ ko fekkewaat nun ñëpp le 5 avril itam xale yi ca Thiès di fédération des jeunes Tidiane ñoom itam ñu ngi wax seen conférence nationale bi ñu daan def ñu daañu ko def le 5 avril fañ ko daan ñu ngi koy defee ca buntu gare routière foofu lañ koy defee ñu ngi koy yëgal mbokki taalibe yëpp tabarakallah ak daayir yëpp waaw Sidi Ahmed tim ne na la 11 avril ci la gàmmu jag saaw gu Fass jag saaw gu Cheikh El Hadji Malick sama mbokki ñooro yi itam mbokki ñooro yi dañu ni dañuy yëgal jullit yépp ni dañuy teg seen première xeeru juma dimanche jii di ñëw maanaam bu gannaaw ëllëg bi bu dellu see ñu ngi koy yëgal Sénégal yépp ndax nee nañu jumaa la joo xam ni daanaka moo jëkk ci jumaa yi ci Sénégal te Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu moo ci joxoon ndigal 1800 defe naa 81 ñun nag ñu ngi koy yëgal jullit yépp rawatina ñi dëkk Saalum bëgg nañ daal bu bés baa kuy Saalum Saalum nga dem Ñooro ndax mabakat ba mu wootee booba kenn wooteegul ba muy woote itam ñi sant Seeg Mbàkkeeg Siiseeg Daraameeg Ture ñépp a demoon ci jihaatam tabarakallahu ñas ak ñépp ñasee nag siyee nag Mbàkkeeg ñépp a demoon ci jihaatu Mabaja sama maam Abdou Xuja Kamara ma nga des ca somb ci jihaat ja te dem bëgg naa ko jur tabarakallahu ak ñeneen ngañ xari Mbàkke mi jur maam safetu ñag ma nga ca tata ja ca Ñoora kon ngeen xam ni jihaatam ja ñëpp Mor Anta Sali radiyallahu anhu moo doon xaadeem moom la joxoon muy atte kon ma ba mu wootee ñëpp a demoon wuy ji ko moo tax ñu ni seen xeeru jumaa ji dañoo bëgg néegu diine yëpp daje fa ña daje woon ca jihaati Mabaja ñu ne nag naa leen ko waxal ñu ngi koy yëgal jullit yëpp dimanche ji gannaaw ëllëg ji bu dellu see na jullit yëpp daje Ñooro nee na ñu teg seen xeeru jumaa joo xam ne Cheikh Omar moo jox woon ndigal la maamu ndari samp ko fa ba léegi jumaa joojo moo fa nekk ñu ngi koy yëgal jullit yëpp ngeen baal ñu am gàmmu ga ca Pikine it le 12 avril la tabarakallah xam naa gàmmu yeeg yi de bari na lool de xanaa ñu ñaan yàlla jàmm daal ak sutura su ko defee ngeen tàll na yéen ñëpp Xaaji Malik ñaanal leen ngeen yeewu koy kooku ñëwagul le 5 octobre dafa sori waaw ngeen tàllal seen loxo yéen ñëpp Xaaji Malik ñaanal leen waaw te sëriñ bi mi ngi ñaan bu kenn jóg yéen ñëpp na ngeen toog fi ngeen toog ñu fekk leen fi nangu leen ñaan amin raay leen
te toog fi ngeen toog rek bu kenn jóg قولوا لمن قد لحاني في حب الشيخ التجاني قد لحاني في حب الشيخ التجاني من قد لحاني في حب الشيخ التجاني لما صلى عليه بحب شيخ تدالي فهل علي من اثنين فهل علي من اثنين في ذاك ام انا جاني قولوا لي من قد لغاني في حب شيخ تدالي فليتركن بحبي فليتركن بحبي وليس يعلم شاني قولوا لي من قد لعاني في حب شيخ تجاني واداني واخني غامو دينجيراي le 29 mars la gàmmu Dinguiraay le 29 mars la ziyaaru kër